akasa kon ci diggante boobu nga ci wax sax muy soxna Seynabou Diop du waajuram da ci am loo xamante ne am na joo ci jotoon leeral te Baye Assane Salam leeroon ko ci feeñu bi jamono ci moom ci jaar gam fa jaaree ca mbir ma ca teen ba ginnaaw nag ñu ngi taxaw tiim jëmm ju tedd ji kon yell na ci bërëb bi ñu ko taxawee nii nga indi ci leeral googee ci ni ko Baye Assane Salam leeralee ci feeñu bi jamono jaare ko ci soxna su tedd su màgg si ni mu la demee ngir nga leeral ko mbokku taalibe yi ba képp ku ko déggati incha allahu rabbi doo ci amati sikki sàkka ndax yaakaar naa ne loo xamante ne moom ci kilifa gu baax gi nga ko nangoo nga leeral keneen ku ñëwaat waxaatit ku jàpp lu leen dalaa neex waaye li nga xam mënu kaa dindi kon bismillah nga lee ci jëmm ji waaw bismillahi rahmaani rahim wa ma shahidna illa bima alimna duñu wax lenn loo xam ne xamuñu ko te duñu wax loo xam ne jéggi na li wax sëriñ bi wax te li sëriñ bi wax moo gën a wér suñuy wax yi bopp kon li sëriñ bi li mu wax ci ñëwam jamono moo di soxna si di soxna Seynabou Diop moo di waajuram bu jigéen dafa wax ne moom Seydina Assane Salam ci kaset ñu enregistré mu wax ni ci teenu njaakaan la ko suñu borom wàcce ci amal lasasin ci la dellu si àdduna muy 1330 ginnaaw hijriya ginnaaw gàddaay gi teenu njaakaan ma nga nekk ca fekkee da ngaa jógee Touba romb Njaareem bay jub Bambey fi ñuy wax Kër Sayer boo wàccee dugg sa dajoor laajte teenu njaakaan danañ la ko woon bu dee Dakar nga jógee boo jógee Dakar ñëw romb Xombal ba romb Bambey balaa ngay jub Njaareem boo laajtee Kër Sayer danañ la ko woon boo wàccee foofu laaj teenu njaakaan danañ la ko woon sa côté càmmoñ la lay féete boobaa nee na foofu la ko suñu borom wàcce daf ko biddiw mu wàcc fa ba suñu borom namm soxna si war a nekk waay juróom ñëw di root ca teen ba nee na mu jóg yab baagam ma dugg ci biir baag bi mu jukki sotti ci paanam ma dugg ci paan bi mu yenn yóbbu ca kër ga ba mu yóbboo ca kër ga nee na daal di sotti ci ndaal yi képp ku ñëw di naan ñu téye ma sama borom téye ma ba sama ndey mar bëgg a ñëw naan nee na ma dugg ci potam mu naan ma nee na loolu mooy ak sababu dikkam àdduna ba mu gënee àdduna nag nit ñi xam nga Sénégal dafa am noo xam ne dafa noonu la tëddee te it am na loo xam nit lu mu xamul mu jaaxal ko te mbiram dafa jaaxal ñëpp ndax it mbiru yàlla la te yàlla moom yéem na ñëpp ëlëm na ñëpp mbiru yàlla nag ku ko yàlla def ci yow nga nekk mbir jaaxal ñëpp bi mu ko waajuram naanee nee na ba mu am juróom-ñaari weer ci biir ndeyam nee na ndeyam di dox diggante Dangu ak Daaru Salaam seytaane soppaliku jaan bëgg ko yàqal ngir xam na ni sëriñ bi bu gënee àdduna dana xettali ci xeetu yonent bi lu bëri dana ram itam lu bëri te seytaane loolu du liggéeyam mooy jaam ñi texee di seytaane loolu mooy liggéeyam sëriñ Assane Salam na liggéeyam mooy jaam ñi texee mu nekk guerre bu métti digganteem moom ak seytaane ca lu jiitu muy gën a àdduna ci saayir nee na ndeyam silmaxa la woon ndeyam di dox diggante Dangu ak Daaru Salaam seytaane soppaliku jaan di yuuxu sap wuti ndeyam nee na suñu borom jox ko ndigal mu génn ci biiru ndeyam dagg jaan ñett dagg loolu nag mbiru baatin la te loolu bi ndeyam demee ba sëñ bi nekk waxambaane sëñ bi nettali na ko loolu te boobu sëñ bi gënee gu àdduna moo ko nettali ndeyam nga xam ne kon loolu mbiru suñu borom la bi mu gënee àdduna nag sant bi nee na suñu borom moo ko joxal boobu muy salaam waaw salaam kon nag gëneem àdduna leer na ñëpp ci teen la ko suñu borom wàcce ndeyam naan ko mu gënee àdduna al istar takfil aqli waaw junj doy na borom xel yi kon foofu lañ ci mën a yam ci tënk waaw. baase nit ay yoon la ñëw jamono ay yoon day ñëw ci yoon wi nekk ci mission bi muy dox bu yoon wa jeexee mu nekk ci benn mission ba yoonu mujj wii mu waxee ne su ma demee du ma dellu si ba yoonu mujj wi mu génn àdduna ñu def ko ci barabam bii la waxoon ne su ma demee bii yoon du ma dellu si. te sëñ Assane mii de ak yoon yi mu dikk jamono yëpp nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne nee na bi yàlla tàllal suufam si bokk na ci ñi jàppoon ci suuf si di ko tàllal te yàlla may ko nag muy dem di dikk bokk ci yonent yi ànd ak awlool asmi ñëpp dikk gi ànd ak yonent bi xare ba nu rey ko ci xare mu bokk ci suhadaaw yi dikk àndaat ay yoon ci jamono ba dikk ànd ak Seexul Xadiim mi nga xam ne yonent bi nee na képp ku ànd ak moom a gën ku àndul ak moom ndax aaya bi alquran bi ñoo wa aaxirina minhum lama yalhaqu bihim wa huwa asiisul hakim zalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu sul fadli azim bi mu wàccee benn arabi yi dafa toog ci kanamu yonent bi ne ko man humul aaxirina yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko rajulun min haulaay Salman Faris nit ku ñuul la woon mu ne ko bu dikkee jamono ñey ànd ak moom danañ am ci yàlla loo xam ne la mu yettee sar du mën a jàppandi ci kenn ku àndu woon ak moom xaadimu rasul kon dikkaat gi mu dikk ànd ak Seexul Xadiim mi nga xam ne ku ànd ak moom ak gën ku du àndul ak moom loolu lépp moo lay xamal kéemaanug Sëñ Assane Salam